mbokki Sénégal mbokki Gambia mbokki àdduna mbokki fu ne ci réew mi bàyyi leen ci xel àllarba bu jot ngeen fas yéene ànd ak Mouhamed Diop ci Kabir TV Kabir TV nag nara amal nag waxtaanu démb ak wuppaw ndundat ngeen ci ànd ak Mouhamed Diop doore ko nag ci sànqalañ mi ci gën a tuuti ba ci rab yi nga xam ne ñoo gën a mag rab yi ci àll yi ak yu ci kër yi doomu aadama ak dundam ak démb maam lim fi bàyyi woon tënki démb maam yi ñu fas ko faram fàcce ba ndaw ñi am ci lu leen leer di leen tinkil nag li fi maam tënkoon bàyyi ko fi lenn ci jaar-jaari jàmbaar yi waliwu yàlla yi nga xam ne def nañu jaloore ci réew mi dinañu amal waxtaan ci ñoom ak it mbooleem dundaat du ñu yàlla booleel ci jamono dinañu def waxtaan ci ñoom ci seeni zaahir ak lenn ci seeni baatin yow mi nga xam ne nag bëgg ngaa topp lii kar ko nag ci YouTube bi di Kabir TV saa boo gisee lien bi aboneel te xam ne lépp fa lay leere waxtaan wu nekk nag lañ ca daan côté ñaakul la ci ëpp fa lay feeñee yow mi nga xam ne daan nga topp Mouhamed Diop ci émission dundat kar ko nag àllarba ju nekk ci Kabir TV foofu nag la lépp di leere par vidéo lañ koy def lépp luñ daan wax mu lëndam la ci say bët ndax dégg kar ko fa da nga ko gis jaxran ak sa bët gaaw leen gaaw ngeen abonné àllarba bu jot lay doon waxtu woo yëgee ne fukki waxtu yi ak benn jot na ci bëccëg ba jëm ca kanam fukk ak ñaar maanaam 2 heures jëm 3 heures di ngeen am waxtaan wi nag di waxtaanu démb ci wuppaw ndundat ci mboolem xeet lu yàlla bind boole kook ñun ñu wax leen ca la leen ci umpoon ngeen di ci ànd ak kan Mouhamed Diop àllarba bu jot ci Kabir TV bàyyi leen